Bonjour, asalaamaaleykum sama gars yi j'espère que yéen a ngi si jàmm man nit maa ngi si jàmm daleen jàmm seen série Like Mobile votre chaîne de technologie gars yi tey si biir vidéo bi damay ñëw pour expliquer leen nag ngay def ba créer Lesica Art ça veut dire que nag ngay def ba créer ay images d'art si li nga xam ne moo di sa téléphone mën nga ko utiliser wala nga jaaree ko li nga xam ne moo di l'intelligence artificielle li nga xam ne moo di l'intelligence artificielle mën nga ko utiliser si façon yu bëri mais tey yoon bi ñu ko bëgg a utiliser mooy nag nga si def ba créer si say images d'art ça veut dire que nag ngay def ba créer si sa Lesica Art yi nga xam ne moom nga bëgg a utiliser sa téléphone ça veut dire que da nga ko bëgg a télécharger def ko benn cadre di ko utiliser li nga xam ne moo di sa chambre wala yaa xam foo ko bëgg a utiliser tey nag si biir vidéo bi day ñëw pour expliquer la naka ngay def ba créer li nga xam ne moo di say l'image art ça veut dire que Lesica Art si li nga xam ne moo di sa téléphone par l'intelligence artificielle léegi bu fekkee ne da nga bëgg a créer say l'image mën nga ko jaare par sa Safari bu defee iPhone ngay utiliser wala nga jaare ko sa Google Chrome c'est la même chose léegi ñun day utiliser Google Chrome si pour ñi nga xam ne day ëpp li ñuy utiliser Android léegi boo dem sa Google Chrome léegi da ngay dem si barre de recherche bi léegi nga tapé Lesica.art léegi da ngay tapé Lesica.art léegi pour mu gën a yomb dina leen defal lien bi nga xam ne lien bi site bi nga xam ne si la ñu waaj dugg premier lien bi nekk si description boo cliquer automatiquement dina yóbbu directement li nga xam ne moo di page bi nga xam ne si la nekk ni muy Lesica Art léegi Lesica Art bu tëjee ko léegi automatiquement fii la leen léegi boo défilee si suuf dina la directel façon art yi bari yi nga xam ne moom créé na ko léegi boo wàccee boo défiler par nànk di nga gis voilà. léegi avant ça da ngay dem nga def ko version ordinateur ça veut dire que comme que yow téléphone ngay utiliser nga def ko version ordinateur léegi boo paree da ngay wàcc da ngay défiler par nànk léegi boo wàccee di nga gis art yi nga xam ne voilà moom créé na ko ba pare bu fekk ne yow yi nga bëgg a utiliser mën nga ko utiliser directement léegi boo wàccee voilà di nga gis ay façon image yu bari yi nga xam ne créé nañ ko par l'intelligence artificielle ça veut dire que créé l'intelligence artificielle bi nag c'est gratuit pour ñi nga xam ne dañ ko bëgg a utiliser voilà mais li nga gis yëpp par l'intelligence artificielle lañ ko créé léegi boo défilee di nga gis ay façon image yu bari voilà léegi bu fekkee da nga bëgg a utiliser sa propre image say propre image yoo xam ne yaa ko créé sa bopp nag ngay def mooy boo xoolee am na fu mu la bindal général voilà comme que anglais mu indi la général léegi fan nga cliquer da ngay bës fi mu la bindal directement général pour nga créer say propre image léegi boo cliquer fii la leen di léegi premier texte bi moo ngi la defal describe your image deuxième mu defal négatif prompt léegi yow sa describe image bi ça veut dire que li nga xam ne moom nga bëgg a créer mooy image bi nga xam ne moom nga bëgg mu indi la ko moom nga indi fi te bu fekk léegi dañ lay jox benn exemple léegi dañuy def une femme noire africaine avec des enfants yow léegi boo bindee une femme noire avec des enfants automatiquement moom da lay indil léegi da la ko indil léegi nga voilà léegi def une femme noire avec des enfants léegi ñu wax leen ko site bi boo ko defee français pour mu détecter la ko day compliqué léegi nag kay def mooy boo paree da nga koy traduire li nga xam ne moo di anglais pour recherche bi daal di gën a gaaw parfois nag da ngay def français pour mu détecter la ko automatiquement mais bii gën a gaaw daal mooy ngeen traduire ko en anglais léegi après dañu la wax nag kay def boo ko bëggee traduire en anglais nag kay def léegi boo defee une femme noire avec des enfants léegi boo ko bëggee traduire en anglais nag lay def mooy voilà léegi def nañ une femme noire avec des enfants ba pare léegi da ngay def clic droit ça veut dire que da ngay bës texte bi nga téye ko léegi boo bësee nga téye ko parfois mën na la indil sélectionner léegi parfois mën na la boo bësee téye ko rek automatiquement day sélectionner boppam léegi boo ko sélectionner ba pare day am léegi dina am fu mu la indil copier léegi nga cliquer fi mu la bindal directement copier voilà léegi ñu sélectionner texte bi léegi ñu bës copier. léegi boo bësee copier nag ngay def mooy da ngay dem si beneen onglet ça veut dire que da ngay dem si beneen page léegi nga tapé li nga xam ne mooy dictionnaire français anglais boo demee si Google boo tapé dictionnaire français anglais automatiquement page bi la leen di léegi da ngay coller li nga xam ne moom nga copier woon automatiquement boo wàccee ba suuf rek indil na li nga xam ne texte bi indi na la ko en anglais léegi da ngay retourner waat léegi boo delluwaatee automatiquement léegi da ngay effacer bi nga xam ne moom nga si defoon texte bi nga xam ne moom nga bindoon léegi da nga ko effacer nga coller texte bi nga xam ne copier nga ko en anglais ba pare léegi voilà léegi boo paree boo copier automatiquement andi na la texte muy a black African woman white children voilà léegi boo
pare automatiquement da ngay bës fi mu la bindal général. voilà léegi nga xaar mu recherche léegi automatiquement boo ko recherché ba pare rek dina la indil résultat yi nga xam ne moom nga bind. voilà léegi ñun nan lañ bind mooy un femme noire avec des enfants ça veut dire que un femme africaine noire avec des enfants moom lañ bind léegi mu laa ñu ko indi. voilà léegi boo xoolee benn femme jigéen mu ngi ni africaine ak ay doomam. léegi yow bu fekkee ne dafa am loo bëgg a dindi si image bi naka ngay def mooy boo demee si deuxième option bi leen waxoon muy descriptif prompt. léegi da ngay bind li nga xam ne moom nga bëgg a di moom nga bëgg enlever si photo bi moo xam cheveux bi la wala yëre bi la moo xam loo bëgg a dindi si image bi rek léegi moom ngay def foofu. léegi ñun naka lay def mooy day def children hair ça veut dire enlever les cheveux des enfants. léegi boo defee automatiquement nga bës fi mu la bindal général léegi dina la enlever cheveux yi nga xam ne moom moo nekkoon si yi nga xam ne moom nga bëggoon a dindi si enfants yi. voilà léegi boo paree yaa ngi gis image yi léegi bu fekkee ne image bii nii utiliser ko wala bëggoo ko utiliser nga bëgg beneen image ça veut dire que naka ngay defaat mooy da ngay defaat directement si li nga xam ne mooy mooy sa descriptif bi léegi nga tapé beneen image boo xam ne yow moom nga bëgg a recherche. léegi ñun fii naka lay defaat mooy day defaat à lion in sa forêt ça veut dire que un lion dans la forêt. léegi boo tapé automatiquement léegi da ngay bës fi mu la bindal flèche rotation bi léegi bouton rotation boo ko bësee rek automatiquement li nga xam ne tapé woon ko pare da la koy directel foofu. li nga xam ne moom lañ mujjee tapé muy un lion dans la forêt. voilà léegi andi nañu ko bi yeneen yi mooy une femme noire africaine avec des enfants lépp loo xam ne tapé woon nga ko foofu rek automatiquement boo demee si bouton rotation bi nekk au milieu bi da la koy directel. léegi fii yow yaay xool bi nga xam ne moom nga bëgg a utiliser wala moom nga bëgg a télécharger si li nga xam ne moo di sa téléphone léegi nga laaj koy cliquer. léegi ñun lion bi ça veut dire que gaynde gi moom lañ bëgg a télécharger si suñu téléphone léegi dañ koy cliquer. léegi boo cliquer am na bouton téléchargement bu la defal si suuf léegi da nga koy cliquer. léegi boo cliquer rek automatiquement dina la indil téléchargement nga bës télécharger léegi automatiquement léegi fan ngay bësaat fi mu la bindal ouvrir dans le dossier téléchargement. léegi boo cliquer automatiquement boo demee si sa dossier téléchargement bi rek da nga ko gis. léegi ñun dañuy dem suñu dossier téléchargement bi léegi boo demee sa fichier bi voilà léegi boo cliquer automatiquement léegi ñëwoon. léegi yow actuellement bu dee iPhone nga utiliser fii nii lay nekk mais bu fekkee ne da nga ko bëgg a yóbbu sa photo yi nekk léegi boo bësee enregistrer image léegi automatiquement boo demee sa image da nga gis ne image bi nga xam ne voilà téléchargé nga ba pare dina wàcc li nga xam ne moo di say photo. yaakaar na artiste bi dina intéresse ñi nga xam ne day yëngatu si wàllum art wala Lesica art di téléchargé ay image pour ngeen ko mën a utiliser di téléchargé seen image. merci beaucoup jaajëf.